وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها الماء. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. بوكي إني جاكار لول ci seen bi di Khamsa Dine TV ñu leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla bool ñu defal jàmm yal na yàlla nangu suñuy koor nangu suñu mboolem ibaadaat yi nga xam ne ñu ngi koy àndale weeru koor gi mbokk yi ñu ngi woon rek ci set boobu léegi ci moyens yi nga xam ne moom la ñuy seete waxtaane woon nañu njàpp waaye waxtaane woon nañu tiim itam kon tey dañuy waxtaane li nga xam ne mooy sangu te mooy alxuslu taharatun badaniyatun ma an niyati isaalatun najasati fil jism sangu ñaari façon sangaay moo am benn façon sangu bi mooy nga sangu ngir settal sa yaram ci lépp loo xam ne tilim tilim la wala lépp loo xam ne salte salte la kooku sangu moom mën nga koo sangu ak saabu mën nga ko sangu ak lépp loo xamante ne nii dana dindi tilim ci sa yaram waaye loolu tilim bi ci kaw yaram bi rek lay dindi am beneen sangu boo xam ne nag mooy sangu bi lislaam yoonal ngir nit ki sangu ko bu fekkee dafa amee janaba teqale ko ak janabaam boobu boobu moom la ñuy tudde sangaayal set wala cangaayal janaba ñu di sangu boo xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne ni ñu koy defe mu ànd ak yéene loolu mooy cangaayal janaba cangaayal janaba boobee nag mu am lu koy waral la koy waral bokk na ca loolu ñuy tuddee xurujul maniyu kon loolu ñuy tuddee maniyu saa yu génnee ci nit ki rek ci bànneex moo xam dafa yëg moo xam yëgul mais ci bànneex la génne su boobaa cangaay dafay daal di war ca moom waaye beneen ba ca topp ci yi waral sangu loolu mooy aljimaaw loolu ñuy tudde sëy moom itam bu amee ci diggante góor ak jigéen rek su boobaa sangu day war moo xam am na lu génn ci moom moo xam dara génnul ci moom waaye daal bu jotti xasee am rek sangu day war parce que bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne isaal taqa alxitaana wajaba alxusla nee na loolu ñuy tudde rapport sexuel saa yu amee rek sangu dafay daal di war ndax inamal maa ubbil maa yi nee na ndox moom muy génn ndox moo koy seetal te mooy ndox mu ñuy sangu bokk na ci yi waral sangu itam nit ki dugg ci lislaam te bi yéefar la woon dugg na ci lislaam su boobaa dafay war a sangu ndax inamal musrikuuna najisun la alxuraan wax nee na yéefar yi ay sobe lañu kon ab yéefar bu duggee ci lislaam rek dafay sangu cegaay loolu ñu tudde cegaayal set bokk na ci yi waral sangu itam muy almawt nit ki bu faatoo dañ koy sang cegaay loolu muy cegaayal set nga xam ne cegaay loolu fardul kifaaya lay doon ci nit ñi nga xam ne ñoom la bàyyi gannaaw su ko ñuy taxawoo mu wàcc ñi ca des kon yooyu mooy cegaay yi nga xamante ni nii mooy cangaay yi nga xam ne moo war lii su amee rek su boobaa cangaay loolu ñuy wax dafay war te mooy cangaay set mu des yeneen cangaay yoo xam ne nag cangaay yu sunna lañu nit ki mën na koo def ci bu ko neexee waaye bu ko deful itam du ñu ko obligé ci mu def ko yooyee ba ca jëkk mooy cangaayal ajjuma du ngay dem juma cangaay loolu ngay sangu cangaay loolu sunna la waaye nag sunna bu dëgër la ndax la ko dëgëral mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne xuslul jumaati waajibun ala kulli muxtalim ñu ne cangaayal ajjuma kat
war na ci képp koo xam ne majeur bi kon bésub ajjuma booy dem jumaa nga sangu loolu sunna la cangaay loolu itam dañuy bëgg mu lëkkaloo ak dem nga xaar ba waxtu wi jot nga sangu soo sangoo sol sa yére laal parfum rek ak di génn dem bëgguñu nga sangu ba pare continuer di def leneen moo xam na ngay añ moo xam na ngay naan ataaya moo xam leneen loolu loo ci def rek cangaay la moom day daal di xëjal kon leneen la ci cangaay yi mooy cangaay lu amit bésub korité bi nga xëyee itam cangaay loolu ngay sangu dañ koo sopp waaye sopp nañu ko lool nag boo xëyee korité nga sangu ndax loolu itam la koy fet mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def su xëyoon bésub korité day sangu cangaay la set loolu te di sol ay yére boobaa itam nag yére bu bees lañ ca gën a taamu bu dee ajuma nag yére bu weex lañ ca gën a taamu ko defee yooyu mooy cangaay yi ñu sopp bokk na ci itam ci cangaay yi ñu sopp mooy ñi nga xam ne ñoo dem sang néew suñu paree ñoom itam sopp nañu lool ñu dem sang kon loolu ay cangaay yi ñu sopp la waaye yéema la wax nag su amee rek su boobaa cangaay moom day daal di war su nit ki sanguwul du mën a jaamu yàlla bokk na ci itam nag ci cangaay yu war yooyu jigéen yi nga xam ne dafa gis baax ba mu set ak jigéen yi nga xam ne dafa gisoon deret wasin ba mu set su boobaa moom itam day sangu door a sañ a jaamu yàlla alxuraan waxoon na ne wala taqrabuhunna xataa yataharna wala ilaa an yataharna bu leen leen jege say lu dul ne dañoo sangu ci ñoom nga xam ne dañoo gisoon baax wala ñu gisoon deret wasin kon bu ñu sanguwul rek du ngeen leen mën a jege waaye bu ñu sangoogul itam du ñu mën a julli du ñu mën a woor du ñu mën a def benn ibaadaat du ñu mën a jàng alxuraan du ñu mën a laal kaamil bi xanaa aaya wala yu demee noonu rek waaye du daggan itam nag nga di koy yéexe ci gannaaw ba nga ko gisee te sanguwaat la ndax sopp nañu sax ki nga xamante ne nii dafa jotte ak soxnaam di guddi gi sopp nañu bu fekkee mënta jékki dem sangu ji itam na dem jàpp moom mooy wàññi li nga xamante ni mooy sotti ci yaramam bu fekkee nag mën naa sangu mu dem sangu ji muy gën bu fekkee mënta sangu itam nag te mënta jàpp su boobaa bu mu koy yéexe bu ber setee rek na dem sangu ko demee ci laxdari bi sax dafa lay wax ne la li nga xamante ne ni atulul ndox mu sedd mi du dagal ci moom muy jege soxnaam lu dul dafa dajale jumtukaay yi nga xam ne dana ko mën a tàngale ndox ma ba nga xam ne nii bu jógee ca loola rek dana mën a sang kon loolu la muy tekki rek mooy janaba moom warul yàgg ci nit ki ndax bu nekkee ci yaramu nit ki su boobaa nit ki sobe lay doxaale sobe nag fekk yaa ngi koy doxaale soo jullee du baax soo ñaanee du nangu ndax sobe ga moo tax waxoon nañu la ne al islaamu nasifun fatanassafu fa innahu laa yadxulul janna illaa bi nasif kon cangaay loolu moom war na ci képp koo xam ne lii dal na la su fekkente ne nag cangaay léegi des muy alxuslul aadiya te mooy cangaay ngir sa yaram set loolu moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon mu ne war na ci ëpp julli semaine bu nekk boobu mu sangu ci benn yoon cangaay loo xam ne ngir settal yaramam la naa booba taxul woon mooy yi bari lool waaye nag léegi ndox valable na te itam sangu yomb na kon nag jullit bu nekk ay xanaa bés bu ne bu ci mën ko sangu ñaari yoon itam war naa sangu benn yoon ndax yaramam set ndax sangu ndox dafay settal yaram loolu doy nañ ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ndax bu amoon kenn ci yéen koo xam ne ak dex dafa ne ci buntu këram def bu set mu sangu ca juróomi yoon ndax dana am benn sobe bu desati ci yaramam ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la mel kon bu fekkee de bu set nga sang nga julli juróomi yoon sobe bàkkaar dootu des sa yaram waaye na nga xam ne boo doon sangu juróomi yoon sobe dootu des ci sa yaram kon loolu moo aju ci sang léegi nag naka la ñuy sangoo mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax sangu moom daanaka la cay farata bariwul farata mooy yéene li nga xam ne jaamu yàlla bu mu mën di doon du mën a ñàkk yéene ndax inamal a'maalu binniyaati ja moo tax kon boo yéenee ba pare da ngay raxas say loxo ba ci say tenq bala nga koy dugal ci ndox mi bu fekkee ndab luy ubbeeku la boo ko raxasee ba mu set nga daal di door a def nag loolu ñuy tudde xobbeeku
te mooy nga tàmbalee ci sa jumbax ba ci say óom nga raxas ko ba mu set ci kanam ak ci ginnaaw ak ci côté yi soo jógee ci loolu nga jàpp benn lépp doo doon raxas ñetti yoon ca njàpp ma benn yoon nga koy raxas soo ca jógee nga ñëwaat ci sa bopp daal di koy masaa jël ndox mi dugal ko ci biir bopp bi ba ndox bi dem ba ca suufu der ba ndax bu amee fenn fu tooyut ak ci bopp bi su boobaa wala yaram bi ca ngaay la du baax moo tax na nga sonn lool ci ndox mi dugg ci sa bopp bi nga raxasaale say nopp ci biir ak ci bitti raxasaale sa baat ba mu set su ko defee nag nga door a xaaj sa mbagum ndeyjoor tàmbalee ci mbagg mi jaar ci loxo bi biir ak bitti wàcc dem ba ca tànk ya ca suufu tànk ba boo paree nga def ko noonu ci wetu càmmoñ bi soo paree nga raxas ginnaaw bi soo paree nga raxas kanam bi mujj dënd kon noonu la ñuy sangoo waaye daal na nga fexe ba yaram bi fépp na tooy fépp itam na nga fa egg bomb ko tey jii bu fekkoon nag nit ki dafa am yaram ba jotul gannaaw may nañu ko mu jël lu mel ni morceau lu dem ni jàppe tooyal ko daal di raxas gannaaw bi daal di jël morceau bi tooyal ko daal di koy téye daal di koy bomb gannaaw ga ngir fépp mën a tooy fépp itam bomb nga mën faa egg kon bu fekkoon te nii ma la wax itam mane woo ko ni te fi yéene nga yaram bi fépp tooy na fépp egg nga fa bomb ko su boobaa cangaay la day baax waaye nag nii ñu la ko waxee noonu moo gën a dëppoog sunna ndax noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaye la cay farata daal mooy nga fexe ba yaram wi lépp na tooy fépp na nga fa egg bomb ko waaye gannaaw ba nga yéene mooy an niyatu wa taamimul jasadi wal dalku wal faw kon loolu moo di yi nga xamante ni nii moom mooy farataay sang kon noonu la ñuy sangoo ci lislaam boo ko defee nii teqala ko nga ak sobe fekk la la dàlloon ba sanguwaat ci yow amaatul rek su boobaa leneen la ñu des lépp danga koy jàppal rek soo jàppee di nga mën a dem waaye nag bu fekkee yii ñu la waxoon ne mooy waral sangu bu la dalee fekk sangoo woon nii rek yaa ngi des sa sobe fekkoon nag da ngaa amul ndox mu la mën a sang su boobaa te am nga ndox mu la mën a jàppal soo jàppee dina mën a yëkkati toj ma ngir nga mën a julli bu fekkee amoo ndox mu ma la jàppal itam te nga mën a tiim su boobaa boo tiimee dana mën a yëkkati toj ma waaye nag du seetal sobe kon mbokk yi egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg wata doomu aadama la wa maa tawfiiqi illaa billaah salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في